mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan mbégte lool di kat yéen ci xibaar météo yi fan yi kat ñu ngi leen di artu ci gànnax boo xam ne mi ngi fi woon séntu woon nañ dina jeex alxames mais dafa gën a amaat doole moo tax ñu yeesalaat artu boobu parce que gànnax boo xam ne mën naa dem ba ci 2 mètres ak genn wàll ñu ngi koy am nag bi yoon ci diggante Ndar ak Kayar boobu sax Dakar ak Kayar lay gën a fesee mais nag du teel ba tey côté Ndar ba ci juróom fukki kilomètres ci biir géej gi gànnax boobu ma nga fa loolu dina continuer ba ci samedi bi ak ci midi comme ni ñu koy waxee rek nañ bàyyi xel bu baax ci gànnax boobu bala ñuy dem géej wala sax ñu bàyyi ba samedi bi passé bu fekkee activité yoo xam mënta ñàkk ñu boor a dem géej ndax gànnax boobu mi ngi fi ba tey ñu xool nag total niir yi Afrique sowu jant nu muy demee ay niir daanaka amuñu ko asamaan su leer la ñuy am ay niir yu xaw yem rek am nañ ko ci digg Afrique mais côté Sénégal moom niir yu yemamaay la ñuy am ak mbooyo moo xam nag ubbale na bu baax rëkk bi ak poussière boo xam mën nañ ko am ci goxoxaan yu bëri Dakar daal moo ci xaw a des tuuti rek mais mbooyo mi ngi commencé renforcer bu baax parce que ngelaw liy indi mbooyo bi dugg na bu baax ci réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi yooyu nañ koy am ci bët saalum réew mi fu mel ni si Kolda mooy am fukki degré juróom daanaka mooy gën a sedd ci guddi gi fukki degré juróom-ñett dañ ko am diggante Sédhiou ak Ziguinchor fukki degré juróom-benn ñu am ko Kaffrine fukki degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Podor fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Ndakaaru mooy gën a xaw a ñàkk sedd côté bët saalum réew mi parce que nañ am ñaar fukki degré Mbour fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Thiès mais raw gàddu gi ñu ngi koy am fu mel ni Bakel na am ñaar fukki degré ñaar fukki degré benn ñu am ko Tambacounda ñaar fukki degré ñu am ko Kédougou fu mel ni Matam na am ñaar fukki degré juróom-ñeent bu ñu demee ba ci bëccëg gi muy bëccëg ajjuma ñu xool tàngooru bëccëg bi nu muy demee tàngooru bëccëg bi daanaka du fees Dakar parce que ñaar fukki degré juróom benn rek lay am boo la xoolee tàngooru bëccëg gi xaw naa wàññeeku diggante alxames ak ajjuma gi Ndakaaru sedd bi fi ba tey seddu bëccëg gi fanweeri degré ak juróom-ñeent nag moo gën a fees Kaffrine parce que Kaffrine démb ñu ngi fa doon séntu tey ji ci bëccëg bi ñeent fukki degré mais commencé na wàññeeku tuuti degré mi nag fanweeri degré ñeent ba fanweeri degré juróom benn ñu am ci goxaan yu bëri fu mel ni ci Casamance bi Ziguinchor fanweeri degré juróom lay am fanweeri degré juróom benn ñu am ko diggante Sédhiou ak Kolda penku bi nag fanweeri degré ñett la ñuy am ak fanweeri degré juróom diggante Matam ak Bakel ak asamaan soo xam dina leer bu baax ci bët gànnaar bi ak digg réew mi ak ay niir yu xaw a yem rek ñu am ko ci côté Casamance ba ci côté penku réew mi bu ñu demee ba ci li ñuy wax ci wàllu tënk bi ñëwaat nag ci wàllu artu bi nga xam ne dañ koy joxe ci géej gi artu boobu nag dañ koy baamtuwaat ni xam ne mi ngi fi ba tey dafa amoon artu boo xam ne ba depuis semaine bi yëpp mi ngi fi mais gànnax bi mi ngi continuer dina continuer ba ci samedi bi ci midi gànnax boobu dina dem ci diggante Ndakaaru ak Kayar na dem kat côté Ndar su ci digg ba géej gi ba juróom fukki kilomètres ci biir géej gi donc sama mbokki nappkat nañ bàyyi xel bu baax ci xibaar boobu bala ñuy dem géej donc mbokk yi loolu la ñu leen loon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme YouTube Twitter ak page Facebook bu ANACIM pour information ñu gën a ràññetle ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam